أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون إخوة المستمعين الكرام وإخوة المستمعات والأخوات المستمعات نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara bu baax a baax di kontaan bu baax a baax di amal benn waxtaan wala boog mën nañu wax ay waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci li nga xamante ni moom mooy koor waaye ak ay njariñam waaye ak ay ngëneelam waaye ak ay yiwam mboolem lu ci nekk rek ci biir ci ay njariñ ak la ca aju bëgg nañ ci xuus ak yéen ci ajjuma yi di ñëw insha allah ba keroog koor gi di jeex mu mel ni bu jeexee itam ñu continuer ko ci ay émission yu diine yoo xam ne yu am solo lay doon ànd koog suñu mbokk yu baax yu tedd yi muy site bi ñuy wax West Africa nga xam ni sama caméraman bu yaru bi moom moo nekk ci bopp bi muy Mouhamadul Amin ñu gën koo xam ci bro baas di nuyu bu baax a baax ñu mu ko àndal ñëpp muy ñoom Babacar Baar ak mbooleem ñoo xamante ni ñu ngi ci biir ñoom Thierno ak ñoom Baye ñëpp ñi ci aju daal xam ne bu ñu limee dañuy juum waaye tey Mouhamadul Amin ñu waxtaan ci point bu am solo nga xam ni moom la ñu jublu muy weeru koor muy weer woo xam ni weer wu bari ay njariñ la waaye muy weer woo xamante ni weer wu bari ay ngëneel la doy na ci rek comme niñ ko suñu boroom subhanahu wa taala waxe yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun nee na man yàlla maa farataal ci yéen koor waaye comme na ma ko farataale woon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu woon kon ñu xam ni koor du sëriñ bi moo ko digle waaye du wàll yi du kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala moom moo koy digal ay jaamam waaye suñu borom gannaaw ba mu ñu ko digalee mu xam ni xiif metti na waaye mu xam ni koor metti na daf lay tere lépp loo xamante ni ay bànneex la ak yu ca aju mu tere la ko ci bëccëgu weeru koor mu xam ne yooyu yëpp metti na moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ni asawmu lii wa ana ajzi bihi dana man yàlla de maa moom koor kenn moomu ko te man yàlla maa koy fayal sama bopp kon Lamine loolu lu am solo la yàlla nee na man maa moom koor te man maa koy fayal sama bopp asawmu lii wa ana ajzi bihi amul benn intermédiaire amul kenn kon suñu borom mi la ko digal moom nee na moom moo koy fayal boppam loolu nag ci weeru koor rek la ko suñu borom subhanahu wa taala dëxëñ muy weer woo xamante ni ku ne xam na ni bu ñëwee dañuy ubbi buntu asamaan yépp waaye dañuy tëj li nga xamante ni moom mooy bunti safara waaye ubbi li nga xamante ni moom mooy àjjana waa safara ñu leen ciy bégal ba keroog weeru koor wi di jeex kon weer la woo xam ne daal ndaka waa safara sax dañ ciy gis seen bopp kon weer la wu yiw weer la woo xamante ni wu tedd la ñu wax ni weer la woo xam ni dañ ni fukki fan yu njëkk yi awaluhu rahma fukki fan yu njëkk yi yërmande la kon boo bëggee suñu borom subhanahu wa taala yërëm la Lamine na nga góorgóorlu ci
fan yu njëkk yi nga woor ko comme na mu ware waaye mu waxaat ni weer la woo xamante ni wa awsatuhu rahma comme fanweeri fan la mu ni fukki fan yu njëkk yi yërmande la waaye fukki fan yi ci topp mooy ci digg bi kooku njéggal la soo góorgóorloo ba woor ko suñu borom subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaar waaye li ci gën a neex mooy fukki fan yu mujj ya mu ni wa axiruhu xit'un min an naar moom it boo ko wooree suñu borom subhanahu wa taala goreer la ci safara léegi nag Lamine weer woo xam ni fukki fan yu njëkk yi yërmande la weer woo xam ni fukki fan yi ca topp njéggal la weer woo xamante ni fukki fan yu mujj ya ku ko woor ñu goreer la ci safara kon kooku lépp loo jàppoon ba weeru koor ñëw war nga koo mën a bàyyi nga jooxe weer wi ba weer wi jeex loolu rek daf koy jar waaye bu ñu waxee weeru koor mooy lan mooy al imtinaau anil akli wa sorb min tuluu al fajri ila ghurubi sams weer la woo xamante ni nit ñu ko sante mooy lan dañuy bàyyi lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor gi yépp ba keroog jant bi di so waaye nag ñu bàyyi xel li ci suñu borom subhanahu wa taala wax weer la woo xamante ni weer wu sell la te it weeru promotion la weer la woo xam ne lépp loo ci def ci li yiw lépp loo ci def ci lu baax Lamine suñu borom subhanahu wa taala daf koy ful kon du bàyyi lekk ak naan rek déedéet da ngay bàyyi lépp loo xamante ni lu bon la kon kooku ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax bu doon wala boog maa ngi tuub Lamine weer woowu ku ne xam ne ni guddi gu mag googu di guddig laylatul xadri ci la ko suñu borom subhanahu wa taala dëxëñ moo tax mu ni fiihi laylatul xadri xayrun min alfi shahrin weer la woo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala génn na ci biir bis boo xamante ni màggal ko moo gën julli junni weer moo gën jaamu yàlla junni weer xayrun min alfi shahrin comme nam ko waxee woon tanazalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matla'il fajri moo tax damay wax ni laylatul xadri rek jaroon na ñu dundal koor gi jéem koo woor ba koor gi mat sëkk ndax ñu am yoolu laylatul xadr ku ne xam na ni nag weeru koor weeru muñ la xam nga ni neexul ñu xëy ni Lamine bàyyi lekk bàyyil naan damay wax sax ni xam naa bu ko sëriñ digale woon du bari ay taalibe ndax gaa yi ragal xiif dañoo bari ba mel ni man waaw dañoo moo tax weeru daal bu ñëwee nga gis gaa yi génne feebar yi ñii dama am ulcère ñii naan dama am diabète ñii naan dama am nangam waaye weer la boo xam ni suñu borom moo ni suumu tasixu Lamine suñu borom moo wax ci weer woowu ni suumu wóor leen tasixu ngeen wér kon ñu jàngate ci ni weer woowu weer la woo xamante ni day faj feebar bariwaa na ku feebar tawat ju metti nga góorgóorlu ci weeru koor suñu borom subhanahu wa taala wéral feebar boobu ndax yàlla du waxantu te yonent bi moo ni suumu tasixu woor leen ngeen wér ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax wax naa ko sànq Lamine ni la weer wi weeru muñ la huwa sahru sabr te ku nekk xam na ni muñ ak fayam mooy àjjana yonent bi nee na asabru sawaabuhu aljanna ndekete wootee muñ daal ak fayam mooy àjjana te weer wi ku ne xam ne ni weeru muñ la ndax da ngay muñ lekk da ngay muñ li nga xamante ni moom mooy naan da ngay muñ yeneen yoo xamante ni nit ki dina koy soxlawoo ci bëccëg gi loolu lépp nga muñ ko ngir màggal weeru koor wi kon ku ne xam na ni weer woowu weeru muñ la waaye nag muñ boobu yonent bi nee na asabru sawaabuhu aljanna
nekkati muñ daal ak fayam moom mooy àjjana. kon tamit nga jàngate ci leneen Lamine mooy nit ki tooñ la wala nit ki def la loo xamante ni mën nga koo faj te boo ko fajee mu métti ci moom nga muñ ko te yàlla tax kooku na xam ne ak fayam mooy àjjana ndax asabu sawaabuhu aljanna. kon loolu lu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. waaye mu ni huwa sahrun yastaadu fihi rifqul mu'min loolu tamit lu am solo la ku nga xam ne ni ñoom Lamine bëgg nañoo nekk ay millionnaire bëgg nañoo am xaalis bu bare ba mën cee liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. ndekete woo weeru koor kon weer la woo xam ni dafay dolli li nga xamante ni moom mooy wërsëgu jullit bi wërsëgu ki gëm weeru koor da koy dolli. kon na xam ne nit ki saa yu wooree rek te yàlla tax bu ngoonee mu am loo xamante ni dina ko doge. kon ndax yàlla bi ko woorloo ala kulli xaal dina ko jox loo xamante ni dana ko doge. moo tax weer la woo xamante ni dafay dolli wërsëgu ki nga xamante ni moom mooy jullit bi. kon yow mi bëgg million yow mi bëgg alal ju bari jëlal weeru koor boo ko sellalee loo ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may la ko ndax weer la woo xamante ni kat yazdaadu rizqul mu'min dafay dellu wala dafay dolli lu muy dolli dafay dolli wërsëgu ki nga xamante ni dafa gëm Muhammadul Amin ñu déggee ko noonu. may wax tamit ni lii rek waroon na tax tamit ñu góorgóorlu ci weeru koor mooy lu yonent bi wax ni man xaama ramadan imanan waxtisaaban ufira lahu ma taxaddama min danbihi wa ma taaqara. képp koo xamante ni woor nga weeru koor nga woor ko nag ci ragal yàlla ak bàyyi ko xel bu baax a baax nee na suñu borom dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. ku nga xam ne ni sama classe bi dañoo doy waar bari bàkkaar kon nan góorgóorlu profité ci weeru koor ndax nee nañ kat boo ko wooree ba ngoon jot suñu borom dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. rawatina nag boo wooree weer wi ba mu jeex tàkk suñu borom jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. te koor amul loo xam ne danga koy def ñu naan dañuy xaar ba ëllëg ñu doog laa fay wala foofu fi nga wooree foofu la suñu borom di fayee ndax wax naa ko sànq moo ne asawmu lii wa ana ajzi bihi. kon daal boo taxawoo weeru koor nga woor ko ba mu àgg suñu borom dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kon maam Thierno loolu am na xel wala am na solo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. mu mel ni tamit weeru koor weer la woo xam ne képp ku ci def lu baax suñu borom subhanahu wa taala da koy ful. yow mi nga xam ne dangaa fekk aji woor ji man yuftiru saiman ala mazaqati laban nga jël lu mel ni soow nga jox ko ni ko nga doge ko. boo amul soow mu ni wa surbatil ma wala nga jël lu mel ni ndox mu sedd nga jox ko wala nga jël lu mel ni tàndarma nga jox ko. kooku ay yiw yu bari mi ngi ci biir. ci gàttal daal mooy wa man asbaa saim kaana lahu maghfiratun li sunubihi. suñu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ni suural nga aji woor ji maanaam jox nga ko mburu wala loo ko mën a jox daal mu dem dog ko mu woon lekk na ko ba suur lekk na ca ba suur nee na suñu borom dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kon yow mi nga xamante ni yaa ngi woor gën na la yokk say yiw ci ñi nga tane. boo amee soow léeg-léeg nga jënd ko jox ko ki nga tane mu dog wala boo amee tàndarma léeg-léeg nga jënd ko joxe wala boo amee mburu léeg-léeg nga jënd ko joxe wala boo amee ndoxum sedd sax jërul xeeb nga jël ko jox ko jaam ñi nee na suñu borom dina la jéggal say bàkkaar. kon ñu bàyyi xel ci yiw woowu mu bañ ñoo raw. waaye ñu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yubsiru asxaabahu wa yaqulu qad jaakum sahru ramadan sahrun aftarada allahu alaykum siyaamuhu wa taftaxu fihi abwaaba sama wa tuxliqu fihi abwaaba aljahim wa tuxliqu sayatin. loolu rek jar na woor weer wi. nee na Abu Hurayra nee na yonent bi mus na woo ay saxaabaam ngir bégal leen ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor. lan la leen wax mu ne leen weer wi de bu dikkee dañuy ubbi mbooleem bunti asamaan yi waaye dañuy tëj mbooleem bunti safara yi waaye dañuy tënk mbooleem saytaane. kon weeru koor képp ko naan saytaane yi ma jàpp ak yooyu na nga xam ne yaay sa saytaane bopp ndax weeru koor yàlla dafay tënk li nga xamante ni moom mooy saytaane yi. leen ni kon topp sa bakkan lay doon mooy topp sa nafs
ak yu kenn xamul waaye na la wóor ni bul taaxante laay saytaane ndax saytaane moom ci weeru koor Muhammadul Amin suñu borom subhanahu wa taala da koy tënk. kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon weer wi dañuy tënk saytaane dañuy ubbi bunti safara yi waaye dañuy ubbi bunti asamaan yi ak bunti li nga xamante ni moom mooy àjjana. kon loolu rek war na tax ñu góorgóorlu ci weer woowu di weeru koor. ñu xam ni àjjana juróom-ñaari buntu la am na ñu ni juróom-ñetti buntu la moo tax mu ni wa fil janna samaniyatu abwaab minha baabun yusamma ar-rayyaan am na ca kër goo xamante ni ci aljana rayyaan la tudd. rayyaan boobu nag laa yadxulu ila saaimun kenn du fa dugg lu dul workat yi ba léegi workat yi yàlla danaa leen seen kër a nga nële préparé naa ko lépp lu fa war a nekk def naa ko fa dugg leen ci jàmm ak salaam. kon yow mi nga xam ne yaa ngi woor na la wóor ni bu ëllëgee am nga kër ca kër yooyee wala am nga kër ca kër googee suñu borom subhaanahu wa taala tudde rayyaan te wax ni kenn du fa dugg ku dul woorkat yi. kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax weer wi ndax bu ëllëgee tamit ñu mën a dugg ci buntu boobu. xam nga ñaara ngi nii Muhammadul Amin ñoo xam ne dañuy ràbb ëllëg mooy alquranul karim ak weeru koor. alquran dafay ràmb waaye bu ëllëgee weeru koor tamit dafay ràmb. nan la ñuy ràmbe jaam bi moo tax dafa wax ni as-siyaam wal quran yasfaani lil abdi yawm al xiyaam. alquran ak li nga xamante ni moom mooy weeru koor dañuy ràmb ëllëg jël ay nit dugal leen àjjana. nan la ñuy ràmbe li ñuy ràmmee bu ëllëgee mooy weeru koor day jóg taxaw daan ni yàlla Lamine mais wala Cerno mais sa weer wi nga daan digle muy weeru koor farataaloon na ko tey daan na ko woor na mu ware kon jox ma ko ma ràmm ko dugal ko àjjana. suñu borom subhaanahu wa taala ni ko jëlal li tax weer wi nii tere woon naa ko lekk ci bëccëg gi tere woon naa ko naan tere woon naa ko lépp loo xamante ne am polo te góorgóorlu woon na ci ba ko kon jox ma ko sama élément la lu noonu lañ koy waxee yàlla jox ko mu jël ko weeru koor woowu jël la dugal la àjjana. noonu la demee alxuraan it dafay ràmm naka lay ràmmee danaan yàlla sa jaam bii de maa ko teewoon a nelaw su guddee daf daan taxaw di naafila di ma jàng man alxuraanul karim kon jox ma ko ma daal di koy ràmb suñu borom subhaanahu wa taala it ni ko jëlal. kon weer wi daal weer la boo xam ni weeru alxuraan la ndax ci lan wàcce alxuraan sahru ramadan alladi unsila fihi alxuraan mooy weer wi nga xam ni ci la suñu borom subhaanahu wa taala wàcce alxuraanul karim. kon daal ci gàttal weer la woo xam ni weeru ngëneel la waxoon naa ca tàmbalement ba weeru tuyaaba la waaye weer la moo xamante ni lépp loo ci def ci lu baax rek dañ koy ful. kon ñu bàyyi xel weer wi te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax bàyyi lépp loo xamante ni rek dañ ko ciy tere waaye jéem a góorgóorlu ci lépp loo xamante ni lu baax la ak ay ngëneel. jéem a góorgóorlu tamit ci saraxe nga xam ne dinañ ñëwaat bu ëllëgee ci yeneen émission ci waxtaan sarax ban njariñ la am ci koor. waaye ñu waxtaan tamit ngëneel li nga xamante ni moom moo nekk ci koor wax tamit li nga xam ne moom mooy faratay koor dinañ wax tamit ci li nga xam ne moom mooy sunnay koor nga xam ni fii ba koor gi di jeex insha allah lépp loo xamante ni rek lu aju la wala ay ngëneel la wala lu mën a doon ci weeru koor dinañ ci xuus te dinañ ci waxtaan ak yéen bu baax a baax a baax a baax. xanaa suñu jotaayu tey ñu jéem ko tënk ci lii nii rek te xam ni bëgg nañ bu baax a baax ngeen ñuy topp ci yeneen i jataay wala yeneen i émission ñun ak yéen fii ba keroog koor gi di jeex ci yeneen i jataay insha allahu taala ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax delluwaat di kontaan ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal nag ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim waaye ñu jeexale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin yàlla yokk xéewal yi mbas mi nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi suñu borom subhanahu wa taala jële ko fi di wax kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu